pourtant président Ousmane Sonko kër kilifa yi diine yi dem yëpp gis nga ñoo xobaati dëgg ci te ci penc bi lañ ko waxee maanaam kër kilifa yi diine yu bëree bëri gis nga ñoo xobaati dëgg yu metti te ci penc lañ ko koy waxee. bëri na ci kër kilifa diine yoo xam ne tamit dañu tudd président Ousmane Sonko directement mais ci penc la ñuy toog di wax boo xam ne wax ji da ngay yëg ni ñii Ousmane Sonko la ñu waxal wax ju métti métti te ci penc la ñu koy toog waa ndax Ousmane Sonko kon dul kilifa te buñ dee xool ci kilifa président Ousmane Sonko moo gën a doon kilifa buñ ko dee xool ci popularité moo gën a nekk kilifa ci yow leer na la tubaab yi fi ñu xoolee mooy popularité foofu bu ñu fi doon xool président Ousmane Sonko moo gën a nekk kilifa ndax jàpp naa ne Sénégalais yi fukk yoo ci jël juróom-ñaari moom la ñu àndal kon bu ñu ko doon xool wala juróom-ñetti kon popularité moo gën a nekk kilifa te teewul dañoo toog ci penc la ñu toog wax ak moom wax yu métti yu diis yu métti lool ñii def ko jaxaran nga xamante ne da ngay gis ni toog moom ñii di ko jaare ko ci anam gi kenn ku nekk di ko jaarle ñii jaare ko ci anam goo xam ne président Ousmane Sonko mën na faa bañ a teew waaye da ngay jël wax ji xam ne kii moom lay waxal te jaarle wuñ ko ak keneen kilifa gi kon boo nee kilifa duñu wax moom ci penc it kon da ngay cee kon xanaa da cee doolee koo ne kon ñooy wax ak président Ousmane Sonko ci penc duñoo matul kilifa ndax Ousmane Sonko kenn du kilifa boo ko dee xool ci popularité doonte di jiitu réew mi mais moo fi ëpp doole fi ne kon yooyu man jàpp naa ne mat naa xoolal daal su fekkee nag da nga ne Firawna nga ne nit ñi dañuy wax mama bu nekk ne Firawna ba ko suñ borom yónnee dane ko foo xoolal loo xaw lan lay naa waaw kay loolu moom mooy dëgg suñ borom saa yu lay yónnee misaal bala lay jël loo force da lay njëkk yóbbu yónnee ci moral ak ku mën a yónni rek ak ku mën doon ci moral la lay njëkk a wax te loolu mooy diine sax l'islam moom li mu bëgg mooy nit ki nga woo ko waxtaan ak moom l'islam loolu la njëkk a bëgg suñ borom fekk na Moussa suñ borom fekk na Moussa tey ak kii nu mu tudd Moussa ak rakkam ji mu yónni leen ci Firawna kenn mais ba mu demee lu mu leen wax fa xuulaa loo xawlan layyinaa la'allahu yatazakkaru aw yaxshaa maanaam dugg leen ak moom ci biirum néeg rek waxtaan ak moom te ngeen waxtaanee ak moom ci nii waxtaanu moral mais bu leen ko fa nekk de saaga bu leen ko fi dóor naagam parce que bu fekkee nit ku lii la boo waxee moom mën naa jejjee ko waat mais bañ jaaree ak moom ci méthode boobu mu bañ nu mu def suñu borom dañ leen génne leen ko ci penc mi maanaam suñu borom da leen a mujj wax génne leen ko ci penc mi ndax jaaree nañoo moom ci méthode boobu mais méthode boobu gis nañ ne safarut suñu borom da leen génne leen ko ci penc mi te gis nga ko suñu borom da njëkk naa wax ak yee ne ko itam ila Firawna waaye di waxaa nañu ñoom ñaar ne leen dem leen ca Firawna lu ñu fay wuti mu ne ko innahu taxaa dafa beew pourquoi mu ne nag fa xuulaa lahu xawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yaxshaa mais bu ngeen demee da ngeen waxee moom ci don bii ak bii ak bii parce que bu ngeen ko waxee moom ci don bii ak don bii ban naa dellu si waat mais ndax bi ñu waxee moom ci don boobu Firawna bañ suñu borom dañ leen kon bàyyi leen ko wala noppi leen déedéet da leen a wax mbir mi génne leen ko yóbbu leen ko fu gën a sori foofu mooy génne leen mbir mi ci penc bi premièrement nag man gis naa ne yow yaa ngi tiire ci suñuy kaw kon te pourtant day mel ne li nga bëgg a dindi mooy kuy tiire ci ay nit te yow yaa ngi tiire ci suñu kaw yow yaa ngi ne yéen da ngeen a juum te ginnaaw bi nga yëgee ne ñun dañoo juum rek kon waratoo mën a ñëw di tiire ci suñu kaw kon li nga war a def mooy ki juum moom yow mën naa waxtaanal yow mën naa xamal da nga koy xamal rek soo ko xamee njuum te gi mu nekkoon mën a caa génn ñaare bii ne yaa ngi pare tekkee ba pare nag ne doy na yéen a ngi tiire ci kaw kilifa yi rek doy na xam nga loolu yi nag sëñ Maama boo ko dee xool ba ci biir du respect ak ñi ngay waxal te jàpp naa lu mën a xew ñi ngay waxal war ngaa mën a jox ak ñoom respect parce que boo ko xoolee kay ñi ngay waxal atta magoo leen peut-être gënoo leen a xam ñaare bi mooy joxoo leen téléphone ñetteel bi mooy jëndaloo leen kër di ñeenteel bi mooy fayoo leen buñ dee waxee seeni xalaat buñ indee xalaat yow indil xalaat rek loolu moo gën waaye bu leen ne doy na wax dëgg yàlla di tiire noonu ci seen kaw te comme que yow xasal nga ne yaakaar nga ne dañoo juum rek ki juum moom neex naa waxal kon wax xoolal ni ngay waxee ñoom day yaakaar naa ne bu fekkee da ngaa wax ne yéen da ngeen a njort ne yéen da ngeen a baax nag ngeen mën a njortoo ne yéen da ngeen a baax ba pare bëgg a bonal ñee te it wax dëgg yàlla man jàpp naa ne ñëpp sax ñu baax nañ waaye kenn waxul ne man damaa baax fi ne wax jee fi nekk waaye kenn waxul ne nag nit ne man damaa baax xëy na ci seeni wax nag mën nga caa dégg ne li tax ñuy wax xëy na ak mbaax a tax ñuy wax mooy lii bu war a am lii wurtaan waaye fi ni kenn waxul ne da ñee dañoo kii man damaa baax kenn waxul ne jiw dafa bon waaye lan moo tax nga bëgg a indi baat yooyu yëpp Sëñ Maodo dafay bokk ci li nga xam ne day jëbaloo say waxtaan ba pare day dugg ci ay naxal yooyu nañ koy mayt loolu amul solo nit su ñëwee wax dara te li mu wax xëy na boo ko caa moom gis-gis waxee leen moom na ne rek noo xamee xëy na mbir ma mën naa changé loolu moo ëpp solo surtout bu fekkee yow da ngaa bëgg a dindi yow mi bëgg a dindi mama bu nekk yaa war a gën a mat amul mat koo xam ne kii wax ak yow mama bu nekk boo waxee moom dina la mën a dégg su fekkee nag da nga ne kilifa yi ñoom dañoo tële kem ni ngeen tëlee dañoo tëlee ci président Macky Sall ba tey it li am solo mooy ñiy wax waxuñu ne kilifa yi tëli nañ kilifa yi tëliwuñ li am solo mooy ñiy wax dañoo gis noppi kilifa yi foofu moo leen indil wax ji fi ne yow amoo lenn lu la mën a leer luy tegtale ne kilifa yi dañoo tëli xam nga amoo ci lu la mën a leer bu fekkee am nga ci lu leer boobu nga indi ko tegal ñu ko ci taabal ci kilifa yi fi nekk ñi ni tuddee kilifa ñëpp nga indi seeni wax teg ne man damaa tëli su boobaa ñu mën caa sukkandiku bu dul loolu nag kon yow da ngaa sukkandiku ci sa xalaat rek su ko defee kon ginnaaw da ngaa sukkandiku ci sa xalaat bàyyi nit ñi tamit ñoom itam ñoom sukkandikuwun ci xalaat lañ gis ci la ñu def ay analyse ñeenteel mooy mama bu nekk yow nañu maytandiku it wax ñu koy féetale ci kenn xam nga fu ne boo xoolee man jàpp naa ne kenn tuddul tur
ci groupe bi ah astaghfirullah baa boog message yi ma dégg gisuma ci ko tudd tur te yow bi nga dikkee da ngaa daal di jël wax féetali ko ci tur loolu amul solo ñun fi ñuy waxe moo gën a xóot moo gën a rëy moo gën a màgg yow fi nga yóbbu wax ci yow da nga ne bu ma déggee fi nga waxe yow da ngaa défendre ab tarixa ci gàttal wala benn jëmm ci gàttal te ñun fi ñuy waxe moo foofu ñun ci cadre l'islam la ñuy wax bi max naa ci nit la ñuy wax kilifa la ñuy wax koo xamante ne boo waxee ñu dégg la rek moo xam noo mën a sant nga sant Mbeng nga sant Joxaane nga sant Jaxate nga sant Mbàkke nga sant Silla kooku yow yaa moom wax ji loolu nag moo delluwaat ca waxu yonte boobu moo xam ne man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi imma sax ba ci kooku bu fekkee yëgul diine bu maanaam bokkul ci diine l'islam sax kooku sàkku nañ kooku moom la ñuy wax rek kilifa yooyu la ñuy wax kon yow féetliwul wax ji fenn pourquoi yow ngay jël wax ji di ko féetli fenn yooyu yëpp day bokk ci li nga xam day jabaloo si ay wax te jàpp naa ne lii yaa ko fi indi bi ci desee yow yaa ngi ñëw ne kilifa kenn du ko taaj ci pénc kilifa kenn du ko taaj ci pénc ndax yéen a ngeen a bëgg ñu taaj kilifa yi jël kilifa gii di président Macky Sall taaj ko ci pénc xam nga ba day loolu waxu kenn waxu ko fi te wax baatub kilifa kenn du ko taaj ci pénc wax ju yàqu la fi ne dafa am baat yoo xam ne fi ne dañ ko dugal ci seen bopp damaa gis ne yéen dañ ko dugal ci seen bopp ba ngeen far jàppaloo te loolu lii moom du gis-gisu diine baa boo koy wax moom fu mu doon n'est-ce pas du hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne baatub dëgg nga wax ko kilifa gu jeng buur bu jeng bu beew moo ëpp jihaad moo ëpp doole jihaad loolu nag foo fa nga koy waxee su boobaa mbooloo mënam gën a bëri moo ko gën a l'islam bu fekkee buur bu bon la bu jeng bu yës wala yaatu bi la n'est-ce pas kilifa l'islam lu dem ba am kilifa goo xam ne ma des na koo jàpp rey ko ci biirum pénc te dañuy bëgg mbooloom fekk ko ngirum mbooloom ba pare ñu ne kilifa kenn du ko wax ji loolu moom wax du yàqu la rek siñu maa wax dëgg yàlla mais du lii bu dee buur bu jeng bu nangam loolu moom du gis-gisu lii te it boo waxee loolu ba noppi safaan ba pourtant président Ousmane Sonko kër kilifa yi diine yëm dem yëpp gis nga ñu wax kon bu fekkee loolu nga wax ci Firawna ak Moussa tamit ba tey loolu du laaj ndax fi ne suñu borom bi mu leen waxee loolu ne leen dem leen ngeen wax ak moom nii suñu borom da leen a abal ne leen dem leen ci néegam waxtaan ak moom ci nii mais ñoom ba ñu bañee suñu borom da leen a wax ne mbir mi génne leen ko ci penc mi génne ci penc mi moo tax ndaje ma am Firawna lan la njëkk yëkkati kàddoom ba mu waxee ak Moussa dane ko allam nu rabbika fii naa walida yow est ce que màggee woo fii ci man yaruma la di la jox ngay lekk di la jox nga naan wala bi te fii naa men umrika nga dund fii nekk fi ay ati at maanaam sa dund nga jeexal ko fi lu ëpp ci sa dund wala lu gën a bëri sa dund sax ndaw fi nga ko jeexee waa faxal dafa alat nga def fi sa tojaange maanaam def nga fi def gu rëy rëy goo xam ne mënoon nañ la cee rey ci gàttal ba nga ko defee ba noppi nag wa jekki weddi nga ak njekki wa anta minal kaafiriin da ngaa weddi ak njekki bi max naa mooy da ngaa def lu di fuut ci gàttal lan la ko Moussa tegal boobu na xam maa ko def mais bi ma ko def ci njuumte laa ko tegoon ba ma xamee ne juum naa nag dama naa xam naa conséquence bi ma ci mën a fekk damaa daw mais ci biir loolu suñu borom subhanahu wa taala jox na ma xéewal def ma dib yonante matal ci man xéewal moo tax ma wóoloo ma it waa Banu Israël ma leen woo Moussa la Firawna lan la ko njëkk a laaj kan mooy sa borom moom ngay wax kon fii fi ndóori boo xoolee ba tey ñoo ngi ci waxtaan de te ci pénc boo xoolee en fait fii mi ngi ci pénc mi te bu njëkk nekkutoon ci pénc mi ci néegam lañ ko fekk comme misaal mu ne ko mu xamal ko borom bi mooy kan xaala Firawna wa maa rabbul aalamiin kan mooy borom bii ngay wax mu ne ko rabbu samaawaati wal ardi xaala rabbu samaawaati wal ardi mooy borom suuf ak asamaan sii ngay suuf bind suuf sii nga nekk suñu borom moom moo ko bind wal ar ak li ci diggante ba wa maa baynahuma wa samaawaati wal ardi suuf ak asamaan mais wa maa baynahuma ak li ci diggante bi in kuntum muuqiniin waaw gis nga foofu Firawna li mu njëkk def mooy yëjji Moussa mooy wàññi maanaam wàññi doosaay waxam wàññi dégale waxam daal loolu la njëkk a jëfandikuwaat foofu pour nit ñi bañ a def attention ci waxam moo tax mu ne xaal li man xawlu laa tastami'uun ndax yéen a ngi koy dégg yéen ñi ci wetam mooy gars yi ko ndax yéen a ngi dégg bëgg a wax Moussa waxi dof rek lay wax ndax yéen a ngi koy dégg Moussa doolu wàcc ne rabbukum wa rabbu abaa'ikumul awwaliin mooy yàlla moomu nag mooy seen borom bi bàyyi ak ñi leen jiitu nangam Moussa lan la ci tegaat seen yonante bii allazii ursila ilaykum la ma ñoon yonante bii ngeen di wax dafa dof lépp rek bëgg koo wàññi kon da ngay gis li ma bëgg a wax mooy fii yépp boo xoolee dafa njëkkee ci biiru nekk waaye dafa mujj wàcc ci penc mi ànd yooyu bi nee ba nga xam ne penc mi safara ko dañoo mujj jëli yat waxuma ne ñun dañoo war a maanaam kilifa yi dañoo war a jëli yat agul foofu mais li ma la bëgg a wax mooy li nga bëgg a layaloo boobaa li nga bëgg a wax ni du lay waaw su boobaa lii nga bëgg a layalee rek du lay suñ borom moom saa yu lay njëkk a wax ak nit ki ngay bëgg a waxal mooy nga wax ak moom ci wax ju nangam mais su jaree su laajee leneen la danga koy teg kon foofu moom jàpp naa ne njuumte la bu fekkee nag ne misaal sëñ Fallou maam Abdou nit ñi buñ dee ñu toll génne wax yu demee noonu te it nga ne Abdou Diouf du Senghor du Abdoulaye Wade kenn du ci Macky Sall ñoom loolu moom nangu naa ko Senghor du sëñ Fallou Senghor du Abdou Diouf du Macky Sall Abdou Diouf du Macky Sall Abdoulaye Wade du Macky Sall loolu moom nangu naa ko waaye safaan ba it mooy safaan bi mooy kilifa yi fi nekk doonuñu woon a kilifa yi fi nekk tey du kilifa yi fi nekkoon démb loolu it bay boo nga xam ko bu wér n'est-ce pas yow taxaw ngeen fii di wax ne sëñ Abdoul Ahad bi nga xamante ne sëñ Abdoul Ahad mi avant muy àgg ak fii Abdou Diouf taxawul sëñ Abdoul Ahad taxawul fii jàkkaarloo Senghor ko da ngay fen Abdou Diouf mérut bay fut ba naan kii nangam ak nangam fu mu jaar ak sëñ Abdoul Ahad ba respecté sëñ Abdoul Ahad ba mujj par 3 mois mu ñëw fi daa am fu mu jaar di te lan la Senghor taxaw na fii def la muy def sëñ Abdoul Ahad taxaw fii ne ko da ngay fen kon wax dëgg yàlla man bàyyi Mbaye Niass déggoo fii aw vidéo mu wax Senghor ne ko li fi amoon bu mu fi amate bis boo fa andee nangam ak daam kon d'accord naa ne moom ñii maanaam kilifa yi diine yii
maanaam nit yi président yi fi jaar bokkuñu président yi Macky Sall waaye nag kilifa yi diine yi fi nekk nii bokkuñu wala kilifa yi diine yi fi nekkoon démb léegi tamit man naka laay mën a déggee nga ne Macky Sall amul kersa Macky Sall du gor Macky Sall amul diine nga ne Macky Sall amul maanaam amul jëmm amul personnalité daal ni nga ko waxee amutub sëriñ amul xamul yàlla dug yonante seexluwul dara jëmmul dara ni nga ko waxee ba mu jeex waaye kii naka nga ko mën a waxee ba pare fekk koo xam ne moom léegi dafa am kersa di gor am diine ñu gëm yàlla gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam gëm seen maam yi ñu fi wutu woon ñoom ñëpp man bu may wax nag du ma wax tur léegi ànd yi yëpp yor diine nga xam ne diine ji ñoom lañu wax ne yéen a ko sécurité ñuy jaxasoo buur bu mel nii ci gàttal buur bu mel nii di def tojaange ju mel nii ñu xam jukk ji ba pare ànd maanaam ne ci kell googee ñu ci kell rek te déggoo ñu wax suñu maa wax xamal ne loolu ci boppam yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la ak saxar la yonent bi moom la ak sumtul axraar maanaam noppi ak saxar la saa yoo noppee ci mbir rek da nga ca ànd bu fekkoon ne ñoom jëloon nañ seen i kàddu gars yi duñu wax li te yow da ngaa waxal lu gën a dangereux nga ne ñoo gën a xam ñoom Macky Sall yow loolu nga wax da ngaa wax ba pare daal ne ñoom ñoo gën a xam Macky Sall da diñ ko mënulu dara waaw ñoom ñoo ko gën a xam kon yow ni nga ko xamee man ni ma ko xamee ñi ni ko xamee te nit ñi jàppoon ñoom dañoo xamul yow nga ne ñoo gën a xam ban gënee xam ba pare kon responsable amatuñu dayob noppi lu wér te wóor mooy waruñu noppi war nañoo génn ci penc mi wax lu mën a xew te léegi safaan mooy am léegi ñi bu lii amee léegi kii def lii ci boppam day wëldukaan ñëwaat waraat ci kër kilifa yi diini kër kilifa yi diini di ko wax yoo xam dana wuuteeg li am boo nee tamit ñoom kee dañoo jàppee boo nee tamit maanaam ñoom xam nañ ko waaye bu dee président Ousmane Sonko li tax ñuy waxee moom nii ak li tax ñuy waxee président Macky Sall président Ousmane Sonko dañ koo jàppee kem doom dañ koo jàppee kemu taalibe président Macky Sall nag dañ koo jàppewul yooyu nangam moo tax bu ñuy waxee moom ñu waxee moom ci biir président Ousmane Sonko ñu waxee moom ci kaw man loolu man jumte laa ko jàppee daal nangul naa nag yow say xalaat parce que man lu ma mën a waxee du ma wax boo xam ne damay lii ci sa kaw déedéet nangul naa say xalaat mais man dama jàpp ne am na mbokk ma ko wax man dama jàpp ne sëñ Maodo yow boo yoree sa ñaari doom yi bii nangul la lool loo ko digal mu def bala nga ko digal sax mu def bii contre bañ la lool maanaam bañ laa nangul lool ba loo ko def digal du ko def wax dëgg yàlla boo demee bay yedd bay wax ak mu wax ci kaw yàgg naa ne ki la nangulut kooku nga war a mën a waxal ci kaw waaye ki la nangul moom loo ko nar a wax woo ko ci sa biir ne kenn loolu sax moom la lislaam bëgg nag wax dëgg yàlla ndax kooku moom boo ko yeddee ci kaw wax dëgg yàlla day mujj sax lam doon def da koy mujj mooy loolu ne sama bàyyi bii dafa nangam day mujj ba lam doon def mën na caa génn jukko ju bon nekk ci moom parce que am na loo xam ne nanguwuñ ko leen yedd ci kaw te koo xam ne boo ko yeddee ci suuf mu deltu ginnaaw kooku juru nga ko yedd ci kaw ki nga xam ne boo ko yeddee ci suuf du deltu ginnaaw kooku lañ la wax yedd ko ci kaw moo tax boo ne ñi tey nag du ma mën a d'accord nga ne du ma mën a nangu man fa anduma yow daal ci gis-gis bi nga ne président Ousmane ko day seen doon day seenu taalibe moo tax pourtant seen nga dégg ci ñoom dañu ne président Macky Sall doom la ki taalibe la lu bëree bëri nga koy dégg ci kilifa yi ni wër ñu ne président Macky Sall suñuy doom la suñuy taalibe la ci kër gi moo ko wax wala seeni porte-parole wax kon nag wax dëgg yàlla man seeni wax yooyu dana wuute yow lii nga wax te it nag wax dëgg yàlla bu fekkee da nga ne Macky Sall kilifa yi bu ñu sàkkoo ci moom dañoo sàkkoo ci moom mënuñu ko dara mais it loolu du ma ko mën a jàpp ndax bi seet ñoom ñooy toog ne luñ bëgg ci moom mooy ñu ko defal luñ bëgg mooy ñu ko defal miraaran ma dégg see témoigné bu mel noonu ñu témoigné comme président Macky Sall benn ci toogam wala mu ñàkk bañ a toog miraaran ma di ko dégg kon nag wax dëgg yàlla boo ne dañuy sàkku loolu dana ma jaaxal te dégguma ñoom ñu wax ne sàkku nañ lii ci moom te déggootuma ko it ci seen kàddu kon li nga waxee ne danga koo tekki ay lii rek waaw man daal jàpp naa ne sëñ Maodo mbir mi nekkul foofu su ko defee nag fi gën a sori daal fi gën a sori la nit ñi di wax nit ñi moom waxuñu tudd wenn tur nit ñi fi ñu waxee rek mooy jëmmi kilifa la ñuy waxal responsable te yónent bi moo ne woon man raa minkum munkaran fal yu xayir bi yaddi aw bi lisaan aw bi xal yow nag bu fekkee nee nga yi ñii nit ñi naqaru la ñii xeex na ñii nangam kon kenn ku nekk boo dee xool appliqué nga hadiisu yónent bi alayhi salaatu wa salaam boobu moo waxoon boo ko dee xool ci anam gi mais kilifa yi nit ñi gisuñu ñu appliqué ko te kilifa yi ka ñoom xeexloo wu leen wala jël leen kàddu rek wax sàkku ci ñoom loolu rek lañ wax nag léegi li des mooy da ngaa waroon a indi yow kilifa yi ngay wax kenn ku nekk nga indil vidéo fii wala audio fii ne mi ngi nii lii la wax ci mbir mi su boobaa nit ñi dégg ko xam ne nit ñi xamutoon ne dañoo yaakaar ni ñuy jëlu kilifa yi jëlu seen responsabilité mais maytul yow itam di tiire comme ni nga koy bañee yow yaa ngi koy def wax dëgg yàlla te ñun duñu wax dëgg yàlla maytul it jël ay wax di ko yóbbu ci benn jëmm rek loolu nit ñi sori nañ foofu damaa gis nit ñi wax kilifa yi rek lañ waxal macha allah waaye li ma lay njëkk a fàtte daal mooy xam naa ne kenn waxul nag doo borom xam-xam su fekkee daa am ku la ko wax wàcceel ma audio boobu xam nga kenn waxul la doo borom xam-xam léegi lan moo fi indi ne man dooma borom xam-xam te man personnellement dama laa jàppe nga borom xam-xam te it borom xam-xam nga groupe bi ñi fi nekk ñëpp ay borom xam-xam lañ nit ku nekk xam nga lu sa morom xam loo xam ne xamoo ko la nga xam te sa morom xamoo ko loolu xam-xam la yow bëri nga loo xam ne man damaa toog nga ma koy jàngal ay ati at wala lu yàgg te du ma ko xam ci gàttal kon am nga xam borom xam-xam nga te même bu xam-xam dàq woon nga xam ne amoo xam-xam it borom xel mu sell nga te société bi day soxla borom xam-xam waaye day soxla borom xel mu sell kon foofu moom yaakaar naa da ngaa waxee noonu rek ngir bëgg a dëgëral ngir bëgg a lii say wax waaye wax dëgg yàlla wax bi amu fi place daal deuxièmement it mooy bu dee yow da nga ne sa dégg-dégg maanaam da ngaa dégg wax amee ca dégg-dégg loolu di koy nangul kenn ku nekk waaye yow itam nangulul kon ñuy wax ñoom itam seen dégg-dégg la ñu amee waaye léegi ñoom lan moo tax ñuy wax seen dégg-dégg te di ko wax bi layin yow nga bëgg a wax sa dégg-dégg bëgg koo wax ci radical gu tar ci seen kaw xam nga loolu yi dafay doy waar
yow dégg-dégg bi nga am ci wax amaana ñoom amaana ay nit a ngi nii amuñu dégg-dégg boobu nga am ci wax soo boobaa nag léegi yow lan moo tax ñu am ciy dégg-dégg di wax ak ñoom bi layin tudd ñu fa tudd wax ñu dara yow nga bëgg a jël seen tur tudd leen avancé leen wax ci seen kaw moo tax ma ne la loolu dee ko maytuñu ko yow su fekkee da ngaa jàpp ne ñuy wax dañoo marak salaam dañoo juum xam nga ki juum moom neex naa dimbali ki juum moom ñëwal wax ak moom bi wax ci wax ju lii ji nangam ju nangam ju nangam waaye bul ñëw nag di pitar ci comme di dal ci kaw xam nga yooyu moom laa la wax ne la juumte la kanta nag léegi li tax man la yow fi ngay déggee fi nit ñi wax moo gën a sori yow da ngaa jël mbir mi yamale ko ci ab tariixa da ngaa jël mel ne ko défendre tariixa da ngaa jël mbir mi yamale ko ci benn jëm te nag nit ñi wax ñoom wax yëmi wuñu foofu dañ ne kilifa yi buñ nee kilifa yi jamxu la lu bëri la buñ nee kilifa gi rek buñ noonu kilifa gi lay doon benn mais ñiy wax boo dee xoolal en général xoolal moo bi ñuy utiliser kilifa yi nag foo fekk lu bëri la kilifa yooyu nag mën nañoo bokk tariixa mën nañoo ñàkk bañ a bokk tariixa mën nañoo bokk diine mën nañoo ñàkk bañ a bokk diine waaye nag surtout buñ dee wax ne ñuy tuddal ñañ bokkal benn diine te moo diine islam moo tax ñuy wax mais yow da ngaa ñëw jël biir bi yamale ko ci kenn moo tax man la yow fi ngay waxee ak fi nit ñi di waxee fa ñuy waxee moo gën a sori te fii nit ñi waxee moo gën a dëppoo gis-gisu l'islam ndax dama laa wax ne la yonent bi moo ne man raa minkum munkaran fal yuxayyir bi yadi ku gis lu bon na nga ko dañal ci saw loxo nit ñi nag bu fekkee lii am ci réew mi état bi dina ko teg ñoom ñoo ngi koy premièrement ñoo ngi appliqué loolu mooy ñoo ngi koy dañal seen loxo ak bi lisaan na nga ko dañal ci saw laamiñ ñoom ñi tamit ba tey mën na noo wax ne nit ñi xale yi ñoo ngi koy dañale ci seenu laamiñ waaye nag naqarlu ñett yëpp bokk na ci ñoom ma laaj la nag ne la kilifa yi ñoom ban lañ ci jëfandikoo xam nga doone ma loxo doone ma lisaan peut-être boobaa wala dégg-dégg nga ci am moo tax man la kon boobaa nañu xool kantaa nag da nga ne bi nga nee léegi président Ousmane Sonko ñee dañ koo jàppi doom moo tax taalibe ma ne te doom ju leen nangul la ni nga ko waxe moo tax man la doom ju la nangul nag waroo ko wéer ci mpénc su fekkee yow noonu nga ko waxe nag ci laa yam te dama ne kër kilifa yu bëree bëri ci biir kilifa yi diine yi gis naa koo xam ne sax président mi ngi wax Macky Ousmane Sonko naan ko demee négal ba bisu élection yi jàll nga dem woote ji naa nga ba Ousmane Sonko ne ko foofu la ñu bañ ma àgg fa waaw léegi bu fekkee dañ koo jàppee doom kay waruñoo wax ak moom kon ci pénc li ñu war a wax ak moom surtout muy doom ju leen nangul kooku moom boo koy wax ko ci biirum néeg surtout muy doom ju leen nangul kon loolu ba tey dama ne la xel ak xam-xam moom dana dàq li nga wax kantaa nag da ngaa wax ne ab kilifa nga ne da ngaa gis bu toogee président Ousmane Sonko day nekk à l'aise mais bu toogee président Macky Sall day xat loolu de moom lu doy war la man daal li ma njëkk a xam mooy kilifa moom wuur te am complexe ci borom ci nitu ci buur ak kilifa gu mën a doon li nga ne nag sàkku maanaam da koy sàng sutura wala da koy jéem a yiir wala da koy dimbali nangam nit sàkku ki ngay sàng sutura moom muy mbew buur bu bew moom kenn wuru ko sàng sutura loolu maa ngi la koy xamal buur bu bew di rey peuple am kenn wuru koo sàng sutura la waaw kenn wuru koo jéem a paratoosi tamit buur bu bew ndax boo koy paratoosi rek mooy loolu buur bu bew buy rey ni kenn du ko paratoosi dimbali nag dees nag koo def da dimbali koy bu la ci jiitu mooy wax ko dëgg teg ko ci dëgg ni Cheikh Mouhamad Al Fadal waxee woon si ngoor ca bi mu reyee ki sant loo mu ne ko bul reyate kenn bu nee naa la bul rey te boo reyee dañ la rey waa kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam bañ fi nekkee saxaaba yi gënoon a nekk jàmbaar nga xam ne ci lislaam a leen xeexloo teewul ña ca dàqoon a rey dañ leen a rey si teel ko ci Abu Bakrin Amar Ousmane Ali ak Ousseynou ba pare ko buur bu àdduna nekk fii ay bantisme di xew ci réew bu jurul fital rey it mën na ca dara ba pare nga ne kilifa yi dañ koy protégé man de wax dëgg yàlla sëñ maa wax ji moom mooy loolu mais li ma lay njëkk a sàkku daal man su ma nee nekk bàyyil di tudd ay tur parce que groupe bi kenn tudd ay tur soo dee tudd ay tur wax ji day mel ne day am fu muy féete ñuy wax ñuy wax ñëpp gisuma kenn ku tudd aw tur ñoom kilifa yi lañ wax te baatub kilifa ak baatub kilifa yi ak baatub kilifa bokkuñu kilifa benn kilifa la léegi su boobaa kan la ki ni kilifa ban la bëgg a wax te waxul benn buñ nee kilifa yi nag kilifa yi dafa bëri moo tax nañ yem foofu te ba ñuy tudd ay tur moom wax dëgg yàlla tànk ki ngay wax man gis naa ne tudd ko daanaka man jurum na di ko tudd daal kantaa nag bu fekkee da ngaa bëgg a saxal kenn koo xam ne dane xam na moo xam ku mu mën a doon ci kilifa yi moo xam muy kilifa yëpp moo xam muy génn kilifa ne xam na sooy saxalee ak xam rek war ngaa mën a saxal position bu wér boo xam ne mën nga koo teg ci taabal yi wan ko nit ñi duñ ci nga xam ne duñ ko nattable daal day leer ne position bi jël na ko gannaaw ba mu xamee lu tax nag man la yow fi nit ñi waxee moo gën a sori moo gën a xóot fi ngay waxee lii da cee feeñaat mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne xam ba pare noppi ca wala lu mel noona loola ak saxal la day mel ne mbir mii nga xam noppi ànd nga ci ba pare yonent bi dafa waxaa ne noppi ci dëgg moom saytaani sulu la moo tax man ne nit ñi fi ñu waxee moo gën a sori kantaa nag léegi li nga wax ne xamuma dara am ma xam-xam nangam kon jéem mu leen a xamal kay yow yaa ngi ñuy xamal wax dëgg yàlla te bàyyil baat yooyu bàyyil xamuma amuma xam-xam am nga xam-xam am nga ko wax bu fekkee da nga caa dugg ne man lii may wax am ci xam-xam rek yow wax ji day daal di yàqu ndax ki keneen dootu ko am xam-xam wala ko am xel du la mën a déglu ki liy mën a déglu moment bu nekk day gis ne yow li ngay wax am nga ci xam-xam waaye boo xasee saxal yow ci sa bopp ne man damay wax waaye lii may wax am ci benn xam-xam wax dëgg yàlla wax ji day yàqu te boobaa nit dootu la mën a déglu kon am nga xam-xam boroom xam-xam nga waxal ci sa xam-xam te yaa ngi wax ci sa xam-xam
waaw kantaan nag léegi respecté googu nga wax moom da ngay delluwaat ci sa audio bu njëkk bi ni nga tiiree xam nga man bu fekkoon ne tuddoo sama tur ci audio bi sax man na maa bañ a ñëw man na ma laa déglu rek bàyyi mu jàll waaye da nga ne Saliou Diakhaté nangam nangam ba pare bàyyi leen ci kaw ñi ngeen di tiiree nangam nangam wax ko ci don boo xam ne don bu lii la nangam nangam te yow moment bu nekk loolu ngay ñëw di ko teggi li ngay teggi moment bu nekk yow wuroo caa nekk waaw kantaan nag léegi lii man ak yow maanaam gisu seen ñu nangam ci foofu moom buñ mënoon nañoo bokkaat beneen groupe ñu discuter waat ma ak yow te boobaa nii laa ci discuter ak yow rek bu ñëwoon ba ci jumaay Tuubaa ji it wax dëgg yàlla jumaa ji noor ñu ci discuter comme nii ñu ci discuter position bii ma ci taxaw rek position boobu laa ci tax man dëqu lu ma la benn yoon ne yow bul taxawee position nangam mais li ngay wax su boobaa na neexal la yar rek loolu mooy li am solo te bul jël mbir mi di ko yóbbu ci fu ko yóbbu fukk ay nit yóbbuwul saa yoo jëlee mbir yóbbu ko ci fukk nit yóbbuwul da ngaa bëgg daa am lu day mel daal day am lu mu nur daal foofu rek laay wax nga àggale bii ngay waxe ne taaju kilifa di ko wax dëgg loolu ba mu dañee yàgg na xam nga man li may wax a ngoog yow da ngaa njëkk a wax ci kaw ne kilifa kenn du ko taaj di ko wax dëgg waaw naka nga waxee ne kilifa kenn du ko taaj di ko wax dëgg dikkaat fii ne taaj kilifa di ko wax dëgg ba mu dañee yàgg na xam nga ñaar yi dañoo àndul wala kon ña doon taaj kilifa kon di ko wax dëgg dañoo mututooni kilifa wala kon ñi bàyyee taaj kilifa di ko wax dëgg ñoo mutul kilifa il faut nga saxal ci benn te yow yaa ne kilifa kenn du ko taaj di ko wax dëgg su fekkee yow da nga ne kilifa kenn du ko taaj di ko wax dëgg ba pare daa ne loolu ba mu xeewee yàgg na kon da nga ciy dégg ne kon kon am na lu am mooy ña doon taaj kilifa da leen wax dëgg mutuñu kilifa wala ñi fekkul ak kilifa nanguwuñ koo taaj di ko wax dëgg mutuñu kilifa kon ñaar yi moo mën a nekk kon boobaa ñaar yi il faut nga ñëw leeral ci benn moo tax li nga wax nii xoolaatal bu baax li ngay wax waaw ma dolli la ci nag ne la même loolu su xew woon teewul la war a am moo war di am ba tey li ma bëgg a wax mooy ñun ñi ñëpp buñ maase woon di naan sàngara teewul fekk du tax sàngara dagan comme que ñëpp nga koy def rek taxul sàngara dagan teewul bis booba la sàngara gën a araam def giñ koy def ñëpp yi taxul araam te ga du yëkkati araam te ga maanaam dëppoo giñ koy dëppoo ñun ñëpp di naandoo sàngara ga taxul mukk léegi sàngara ñëw dagan li ma bëgg a wax mooy tey Dubaay wala Màkka gee dégg nga ñu ne ubbi nañ fa benn lii buy jaay sàngara nekk gim nekk gu simple islam ci suufu Sénégal ci misaal ak ñàkk gi ñu ko ñàkkoon a def bu ñëwee ba di ko def nekkul ne sàngara dafa dagan sàngara fa mu nekkoon di xaraam fa la nekk di xaraam ba tey kon diw defutoon nangam du ma def nangam kooku moom xam nga du lay ci diine du lay ci dara mi ngi mel ne am na ñoo xam suñu borom da leen laaj ne leen waaye yéen lan moo tax gëmu leen lan moo tax topp leen ma mu ne inaa waj lu tax li tax defuñu ko suñuy bàyyi suñu maam lañu ko defutoon inaa wajadna abana ala umma dañoo fekkoon suñu bàyyi suñu maam nekk ci lii ndax nekk ga seen maam ak seeni bàyyi nekkoon ci loola loolu doy na sëkk loolu aw lay moo tax ñàkk gi mu leen ñàkk doyu lay moo tax bu ëllëgee dañuy dee tàbbi sawara ba di yaas bi la moo tax loolu jógee na fi taxul mu wàcc bu ko kenn mustoon a defit teewul loolu wàcc teewul lii mooy rôlu kilifa ci ñamu yilif foofu laa lay njëkk a tontu troisièmement nag bu jàllee Serigne Saliou de ba mu fi nekkee mu leer ma leer naññi ne xam ne daawul dem daawul dikk yorutoon téléphone daawul seetaan télé loolu lu may laamatu lu ma xam-xam gu wér la lii ma lay wax ni lu ma xam ne ndax moo ma yar nekk na maa moom mu leer ma daawul dem toog na lu yàgg mënut a déplacé wu ci gàttal daawul dem daawul génn daawul diglu rajo daawul seetaan télé yorut téléphone atta sax ci waxin bu gàtt ma ne kon xamul téléphone waxin la rek dégg na laaj ànd ak yooyu lépp lu xew ci réew mi bu ko yëgee da ci jël responsabilité am te lépp lu xew ci réew mi ba jàll te yëgu ko tamit dana woo ñi nekk ci quelque part am ne leen li xew dee leen ma ko wax ma dolli ci ne man toog naa am lu xew mu woolu Baye Moustapha Diaw yàlla na yàlla jéggal ko te yërëm ko faatu na woolu Serigne Makhtar Diakhaté mi ngi dund woolu Baye Moussa Niang mi ngi dund ne leen li xew ci réew mi ngeen di dem di dikk seetaanu ma rajo diglu ma rajo seetaanu ma télé li xew ci réew mi ngeen dem di dikk lépp lu xew de leen ma ko wax ma ci taxawee dama ca war a taxawee kon kooku jaanam wàcc na mais nit ki li mu xamut loolu nag bokkut ak jamono bi dama ne li xew léegi ñëpp dañ ko yëgandoo léegi te banditisme gi xew léegi laa la wax balaa kilifa président de la République balaa dem ci génn kilifa fekk na kilifa yi mën nañ koo yëg te buñu demee gis nañ position yi ñu taxawee ci moom yëg gisuñu benn position moo tax loolu du lay loolu siñ maa woon loolu du lay de waaye nag danaa ko dee mais jërul ma ci ñëwaat daal après jërul ma ci ñëwaat parce que wax joo xam ne peut-être du ngeen ci wax ba jugoo ci te amaana buñ ko doon topp yi nii lay nekkee ba suba rek kooku jërul sonn boo waxee la cay farata rek daanaka wax ja mën na faa yem daal te it xeeti wax yi bu yàggee xëy na mën naa dem ba jur ay dàggasanteeki weeranteeki yu demee noonu moo tax yooyu moom ginnaaw la ci am solo rek daanaka waxees na ko daanaka jurutul ñu law yi dem moo tax sa audio yi dinaa ko diglu waaye nag yaakaaruma ne naa ci tontu incha allah ñàkk ci tontu nag du jeeglu dama laa doye du jeeglu dama laa daan du jeeglu damaa xam ne li am solo yow li nga bëgg a wax rek wax nga ko man itam li am solo li ma bëgg a wax rek wax naa ko jurul kon ñu ci nekkaat di law yi dem baax na jërëjëf barakallahu fiik baal naa la yàlla na yàlla boole ñu baal yàlla na yàlla defal ñu tawfiq ak taysir bi barakat Seex naa Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul